asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen tub ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Morlo vidéo tey mi nag day ñëw ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a ajouter administrateur ci seen compte ADSENSE maanaam am koo xam ne daal da nga bëgg mu lay dugg ci sa ADSENSE da ko gérer wala mu la koy yoral te bëggoo mu dugg ci sa YouTube bëggoo mu dugg sa compte Google mais ADSENSE bi dong nga ko bëgg a jox accès pour mu am ci accès waaw muy ajouter administrateur ci compte ADSENSE defoon nañ vidéo boo bëggee ajouter administrateur koo xam da nga bëgg mu gérer la sa compte YouTube vidéo bi génn ni flèche bi waaw vidéo boobu feeñ ci kaw ci i bi boo seetaanee vidéo ba mu jeex boo ko arriératé boo ñëwee ci i bi nga cliquer ko dina la yóbbu ci vidéo bi nga xam ne nan la ñuy ajouter administrateur ci canal YouTube tey nag ci ADSENSE lay ñëw. boo bëggee am na njëriñ yu bëri nag parce que comme nga bëgg nit di connecté xam nga en général nit mu nga bëgg am lu mu lay liggéeyal ci moo xam sa compte YouTube wala sa compte ADSENSE mais léeg-léeg mu nekk liggéey boo xam ne soxaloolu muy am sa compte Google ni donte am na si yoo xam ne moom boo bëggee nit def ko te mu defaloo ko foofu sa compte Google lay am accès sinon day limité du mën a dugg ci yenn yi mais bu dee rek yow ADSENSE bi dong nga bëgg waa ji dafi dugg mun nga ko jox sa compte ADSENSE moom mu gérer la ko sans mu am accès ci sa yeneen compte yi loolu nag mooy vidéo tay bi boo connecté woo ci sa ADSENSE nii lan ngay def da ngay ñëw fii ñu bind compte ni ngay ñëw nga cliquer ko soo cliquer fi ñu bind compte nga wàcc ci suuf nii ba fii ñu bind accès et autorisation fii accès ak autorisation bind bi nga cliquer ko soo ko cliquer page bi mooy ubbeeku bu page bi ubbeeku la ngay def ki nga bëgg a ajouter comme administrateur ngay ñëw fii nga dugal email am par exemple su doon tey dama bëgg a ajouter administrateur ki nga xam ne mooy mais nag am na détail bu fi am wala buy jeex dinañ leen wax li nga xamante ni mooy sew boobu vidéo bi jeex nga cliquer ki nga xam ne mooy nga bëgg a ajouter administrateur nga bind email am par exemple ñu def pamorlo 2020@gmail.com moom la ñu bëgg ajouter comme administrateur pour mu am accès ci compte bi la ngay def après cliquer fii ñu def inviter l'utilisateur nga cliquer voilà boo cliquer léegi envoyé na ko invitation gis nga envoyé na ko invitation boo xoolee fii ci suuf ñu nga email bi ma baare nii moo nekkoon email principal bi nga xam ne mooy email compte bi deuxième email bi ji nga ajouté na ko boo xoolee fii mi ngi la def utilisateur actif moo nekk bii accès administrateur bii ñu def Pape Morlo gis nga 2020 mi ngi nekk invitation en attente gis nga validé gul parce que la moo tax parce que confirmé gu ko mais en attendant muy confirmé mun nga ñëw fii nga cliquer waaw autoriser nga administration bi waaw cliquer naa autoriser naa ko voilà moo ngi nii léegi après email bi nga xam ne moom nga envoyé bu dee sa deuxième email yow da ngay dem connecté wu si sa adresse si sa compte Gmail fi ñuy envoyé message yi parce que ADSENSE envoyé na la fa message pour nga confirmer ko sinon invitation en attente bi du deñ doo am accès pour nga am accès il faut nga dem sa compte Gmail bu dee keneen nga ko envoyé itam da nga koy wax mu dem si adresse Gmail am ubbi compte ji boîte mail am nga ne ko am na message bu ñu la fa envoyé pour nga confirmer léegi dañuy dem ubbi message boobu pour mën a confirmer li nga xam ni mooy invitation bi. léegi ubbi nañ suñu boîte Gmail bi nga xam ne moo ànd ak email boobu léegi gis nañ message ADSENSE envoyé nañ message defal nañu am na benn invitation bu ñu la envoyé nga cliquer email bi soo cliquer email bi ubbeeku biir message bi lu mu ci def mi ngi la defal. Vous avez été invité à accéder à un compte ADSENSE référence éditeur baa ngi nii mu def en utilisant votre propre adresse email maanaam am na ku la invité pour nga am accès ci compte ADSENSE am te yow sa adresse email ak sa mot de passe bopp ngay utiliser pour connecté wu ci waaj du la jox email am du la jox mot de passe am mais yow sa email bii nga yor sa email bopp si ngay connecté wu ak sa mot de passe voilà mu defal la veuillez noter les points ci-dessous avant d'accéder à ce compte balaa ngay dugg ci compte bi nag liiral yi conditions yi ñu la tegal mu defal la vous devez avoir au moins 18 ans et posséder un compte Google validé afin de vous connecter à ADSENSE maanaam il faut lu mu tuuti nga am 18 ans mooy règlement bi te il faut nga am compte Google boo xam ni validé nañ ko ak numéro téléphone mooy validation bi si vous ne possédez pas de compte Google associé à votre adresse email nous vous proposons d'en créer un au cours du processus d'acceptation de l'invitation mu defal la soo amul compte Google booy toute façon booy accepter lii dina la ko signaler pour nga créer waale compte Google mu def veuillez noter que cette invitation arrivera à expiration dans 20 jours message bi nag soo cliquer wul ci lien bi pour tontu ci fii ak 20 jours moom dootul doxati lien bi boo ko cliquer tam dootul jëriñ dara 20 jours la am pour délai bi voilà. Pour accepter l'invitation veuillez cliquer sur le lien dans une fenêtre de navigation privée
Dans Chrome, cliquez avec le bouton droit de la souris et sélectionnez ouvrir le lien dans une fenêtre de navigation privée. Ji nga lu mu la wax soo ubbi lien bi nag bu ko cliquer directement rek mu ubbeeku maanaam ubbi ko ci navigation privée parce que fii nga navigation bi nga xam ne moom nga connecté wu su dee daa am AdSense bu ci connecté wu soo fi bëggee ubbi beneen AdSense boo xam dañ la ci invité du dem voilà mën na am nga am beneen adresse email connecté ko fii ak AdSense nga am sa beneen adresse email bu ñu la wax invitation soo ko bëggee connecté fii du dem lan ngay def la wax da ngay teg ci lien bi nga bañ a cliquer lien bi da nga def clic droit soo defee clic droit dina am bind yu ubbeeku nii nga ñëw ouvrir le lien dans une fenêtre en navigation privée fii ngay cliquer soo cliquer fii dina la ko ubbil ci beneen fenêtre boo xam ni navigation privée la pour du jotee dara ak sa Google Chrome bi nga xam ci nga connecté wu léegi nga cliquer fii gis nga beneen page la ubbil bu bees fa la lay ubbil compte bi nga mën a confirmer gis nga mu defal la se connecter avec l'adresse papemorlo.com gis nga confirmer nga ko léegi nga cliquer fii pour connecté wu nga cliquer gis nga dugal na email bi léegi mun la nga def suivant léegi lan ngay def da ngay dugal sa mot de passe bi nga xam ne moo ànd ak sa adresse papemorlo 2020 bi ngay dugal voilà man dama ko enregistré sama Google moo tax mu indil ma ko noonu mais yow bu defee email bi mot de passe bi par défaut bu dee enregistré ko dara du ñëw yaa koy tàppe fii sa mot de passe après nga def suivant voilà gis nga defal na la vous êtes connecté wu nga léegi mu defal la ajouter l'adresse de votre domicile wala mun nga ko bañ a mun nga ajouter sa numéro de téléphone pour confirmer mun nga ci yokk daal information nga def non pas maintenant fii laay def man bañ a cliquer bu leen di li nga def pas maintenant bañ a dugal sa ay affaire bopp voilà comme invité rek nga yem foofu voilà mu defal gis nga merci de votre inscription sur AdSense l'adresse email papemorlo.com a été bien ajoutée au compte AdSense associé à la référence éditeur tal voilà. Pour vous connecter à AdSense, cliquez sur le lien ci-dessous waa nga cliquer fii pour connecter wu nag léegi jeex na parce que accepté nga invitation bi normalement nga cliquer gis nga automatiquement dugal nga sa email sa mot de passe dugal na la ci AdSense bi gis nga léegi maa ngi connecté wu ci AdSense bi te maa ngi connecté woo lan gis nga sama compte bopp. léegi nag ma profité waale ci message bi parce que ñu bëri dañ ma koy laaj ci AdSense bi gis muy figurer bu ñu la ko envoyé tey bu la neexee mën nga def ignorer wala nga def parce que du obligation parce que. YouTube defal na la ko fi recommandation la rek mi ngi nii voilà nous vous recommandons de publier man sa information lañ def nga affiché ko mu def public léegi fekkee dañ la ko da nga ko bëgg yow activer mën nga ñëw fii nga def action waaw bu la neex nga def ignorer tam comme ni ma la ko waxee mën nga def action soo defee action fii la lay indi ci sa information compte voilà moo ngi nii ci information compte bi la lay indi bu la fi indee fii dong la lay demander pour nga def ko public mais da lay neex bu la neex nga bàyyi confidentiel bu la neex nga def public parce que pour ñiy fay di def ay publicité ci YouTube la rek pour suñu bëggee xam information ci compte yi nga xam ni ci la ñuy jàllale seeni publicité ñu mën ko xam loolu la bu la neex nga ñëw fii def visible voilà jeex na def visible daal di tëj sa compte bu la neexee nga bàyyi ko confidentiel jeex na boo amee site internet mën nga ko yokk fi boo amul site internet nga bàyyi pour lii pour ñi nga xam ne dañuy publicité ci AdSense ci ay site internet jeex na à part loolu amul benn lu muy yokk ci sa compte wala lu mu ciy wàññi nga xamee ko noonu voilà bu la neex tam mën nga def fii ignorer voilà mu jeex ignorer message yi fi nekk yëpp mu jeex voilà mu ngi ni jeex na nga boo ñëwee ak ay AdSense jeex na léegi connecté wu nañ en tant que Pape Morlo 2020 léegi gis nga su ma ñëwee fii léegi compte ñëw léegi accès et autorisation gis nga email bu njëkk bi moo nekk nii email bi xam nga administrateur adresse AdSense bi moo nekk nii ci kaw gis nga actif na mu ngi nii accès administrateur beneen bi moo ngi nii mooy deuxième bi moo ngi nii mooy email bi nga xam ne moom lañ ajouté voilà gis nga moom it administrateur la ak actif na voilà mais bu la neexee fi mu ne nii nga désactiver ki nga xam ne moo la ajouté loolu mooy danger bi ci nekk tamit ngeen xam ko soo ajouté nit en tant que administrateur su ko neexee mu désactiver la yow compte bi dootoo si nekk administrateur voilà loolu la parce que boo ko defee administrateur rek ci AdSense bokkul ak YouTube dañoo def option mën nga limiter nit ki selon degré yi muy gis vidéo yi te du mën a modifier wala muy mën a modifier wala muy mën a dugal vidéo yaay xool niveau bi nga bëgg mu yem fa mu fay yem bu dee AdSense nag defuñu ko noonu boo ajouté administrateur bi yaa ngi moom yéen a yem ci compte bi voilà loolu la loolu mooy danger bi ci nekk tam moom laa leen bëggoon wax ci fin vidéo bi ngeen xam ko ajouté administrateur ci AdSense dafa am danger mooy ki nga ajouté bu ko neexee mën na la supprimer comme administrateur mi ngi nii xam nga man lañ ajouté fii par exemple compte bi ma ajouté mi ngi nekk Pape Morlo 2020 bi xam nga moo nekk nii actif na bii actif ji nga bii ajouté ma nii su ma neexee ji nga ma désactiver ko nii su ma neexee tam ma ñëw fii ma supprimer ko voilà gis nga active na
ak activé waat na ko mu actif su ma neexee ma ñëw fii ma cliquer fii ma supprimer ko dootul mën a connecté wu ci compte bi xam nga loolu tam problème la voilà ngeen xamee ko noonu waaw ajouter administrateur daal ci ADSENSE nii lañ koy defee waaye nag personne digne de confiance lañ koy def voilà mais ko defee ko xam ku wóoluwul daal ni moom lu jóge ci yow dem ci moom tam garaawul waaw bu ko def parce que boo ko defee mën na la supprimer doo amati accès ci ADSENSE bi nga xamee ko noonu voilà am na danger yu ci nekk ak risque yu ci nekk mooy loolu laa teniroon pour préciser leen ko nag ci fin bi waaw j'espère que nag c'est clair am na danger bu ci nekk mooy boo ajouter nit mën na la dindi ci compte ADSENSE bi voilà léegi li moo nekkoon vidéo tay bi doon leen wan rek administrateur nuñ koy ajouter ci compte ADSENSE pour boo bëggee keneen ko xam day am accès ci sa ADSENSE di ko gérer nga bëgg ko bàyyi mu la koy gérer nii nga koy ajouter comme administrateur vidéo bi fii lay yem ñu leen di jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabi di la demander rek su fekkee abonné go comme d'habitude bouton bu rouge bi nga cliquer ko pour abonné ci canal bi soo paree boo jàppee ni vidéo bi am na solo am na loo ci jànge nga partager ko ñeneen mën si jot mën ci jànge dara wasalaam. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.